mbokki juróoti mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café si jotaayal ñaar fukki fan ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko site bi ñaan Ahlu Café TV ba léegi rek nga gis noonu waa café gi nekk noonu ginnaaw mi xam te ne café gi ñu ko suukar boole koog yëngal ngir fas yéene koo tàngal fas yéene ko yóbbu ci mboolem commission yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ne fii ci résidence Khadim Rassoul ñu ne sëñ Maam Mor Café Touba laay naan nekk noonu moom tamit nekk ci machine bi ginnaaw ba nga xam ne café gi noppi na bana suukar ba tàngal am ñi nga xam ne dem na waaye am ñi nga xam te ni moom lañu fas yéene yóbbuwaat ngeen gis noonu rek machine bi nekk noonu waaye café gi nekk noonu suñu Mamour nekk noonu ba si jëriñ suñu daan café ak suñu Massamba waaye nag ñu leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni ñoom ñu ngi ko am rek soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café diiru li nga xam te ni moo di weeru koor gi ñu ne fii ci résidence Khadim Rassoul nga xam te ni moom duñu am fenn yitte fa ci café gi kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax waaye ngeen ñaanal tawfeexal sëriñ bi ngeen gis noonu café gi nekk noonu waaye leen fàtte tey ji nag mooy 20e jour ci weeru koor gi édition 2026 waaye tey ji nag ku ne xam na ni histoire du ko fàtte ndax ku ne xam na tey ji nag moom mi ñaar fan ci weeru koor gi nga xamante ni tey fii la ko baax ki jébbale woon mi Cheikh Ibrahima Fall gisante woon ak ki nga xam te ne moo di sang bi Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba fee ca Mbacke Kajoor daal di koy jébbal li nga xam te ne moo di boppam nga xamante ne tey ba noppi mu tombe talaata waaye gis nañu commission bi nga xamante ni mooy commission mburu mi nekk noonu suñu jiital jëwriñ Baye Talla Gueye nga xam te ne ginnaaw boo xam ne café gi mburu mi noppi na benn diw mburu yi ba noppi fas yéene koo yóbbu ci mboolem commission yi nga xam te ni yàlla dogal na ñoo ne fii ci résidence Khadim Rassoul ñuy jaay fa bu baax Baye Talla Gueye ak suñu yaay Lawa ba si suñu yaay Maam bu Sangeer nga xam te ni ñoom ñoo féete ci dagg mburu mi ak diw bi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo boobu nga xam te ni ñu ngi koy ànd ak soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café diiru li nga xam te ni moo di weeru koor gi leen si jaajëfal bu baax a baax waaye nag ba léegi rek mbokki taalibe yi toog ci li nga xam te ni moo di sàppe yi ndax ku ne xam ne tey ji nag sang bi tedd bi soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café mi ngi fee nga xam te ni moo di diwaanu Daaru Karim ngir waajal li nga xam ne moo di cérémonie bi waaye ngir waajal bis bi nga xam te ni moo di laylatul xadri nga xam ne tey boo demee fee ca Daaru Karim ñoo ngi fay dundoo li nga xamante ni moo di ndogu yi foofu noonu ca kër soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ak si penc bi nga xam ne moo di pencu Daaru Karim ñu jaajëfal baax soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ci liggéey bu am solo boobu nga xamante ni ma ngi koy dunduwaat fële ca Daaru Karim waaye ba léegi rek mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci li nga xam ne moo di lal di taaxirlu li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu fas yéene am li nga xamante ni moo di ndogu li waaye nag ba léegi rek mbokki taalibe yi ñëpp rek ñu ngi toog ci li nga xam ne moo di lal yi waaye rek tiim seen i kaas ak li nga xam ne moo di seen i ji tarkala ngir taaxirlu waxtu rek incha allah ngir ñu fas yéene amal li nga xamante ni moo di dog bi leen fàttali tey nag mooy 20e jour ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ndax ku ne xam na ne sang bi soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café mi ngi fee nga xam ne mooy diwaanu Daaru Karim ngir waajal li nga xam ne mooy laylatul xadar gi waaye teewul nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la bàyyi fii ci résidence Khadim Rassoul ñuy doxal li nga xam ne mooy liggéey bi waaye nag soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café nekk fële moom tamit di ko fa def comme nii fee ci Daaru Karim tarkala ñu koy jaajëfal baax a baax a baax waaye di jaajëfal baax a baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam te ni yàlla dogal ñoo ànd ak moom waaye nag Ahlu Café Touba yokk ba si njiital soxna May Bousso soxna Maam Jaara Mbacke tarkala ak suñu yaay Fat Diagne ba si suñ naar suñ Maam Thierno suñ Xaadim tarkala ñoom tamit ñi jëwriñ fii ànd kook mboolem tutànk yi ak mboolem jëwriñ yi nga xam te ni ñoo fi ne ndax daanaka buñ limee dama la yóbbaale ñëpp ñoom ñoo fare section bi nga xam te ni ñoo ne fi nga xam te ni moo di kër Sëñ Touba gi ci pale bi ci ginnaaw fi nga xam ne fi la soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café nekk muy daaw ak ren ànd kook soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café leen fàttali rek tey mooy 20e jour ci weeru koor gi ñu ànd ko Ahlu Café TV fi nga xam te ni mooy résidence Khadim Rassoul di jaajëfal baax soxna Dabalo bi nga xamante ni jàmbaar la waaye ku ne xam ne tey jii nag tarkal la moo aaye fii nga xamante ni moo di résidence Khadim Rassoul si ñaar fukki fan yi ñu koy jaajëfal baax di wax ne rek ndawam ñi mu yabal ak si nañ indi teraanga yu am solo macha allah ñu leen jaajëfal leen ñaanal suñu borom dafa leen tawfeex waaye nag organisateurs yi nekk noonu di def li nga xam ne moo di bisaab yeeg yëpp rek ngir mbokk taali bu ñu ñëwee rek lépp day fekk mu yemb macha allah. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله خديم سرفال دم رحمة